asalaamualeykum wa rahmatullah. ñu ngi nuyu ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm di del ak yéen seen bi ñuy wax Sawtul Uqab TV, la voix de Jaxaay. ñu ngi woon ci téere bi ñuy wax al mu'jizatul qur'aniyya, les miracles du Coran. ñu ngi fii ci keppaaru Seydil Anam. leçon tey bi ñuy jàng nag mooy tabaddudu amali Darwin, la dispersion d'espoir de Darwin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa ma'a anna darwiniyin, malgré les darwiniens ñi ko gëm ak moom ak ñi ko gëm topp ko gëm li mu wax, bazolo juhoodan def nañ bépp effort mudniyatan bu leen sonal sax, noppaluñ guddi noppaluñ bëccëg, muntasafil qarne at-tasi'a asara, depuis demi 19e siècle bi, réglil usuri ala misli hadhihi mutahajirati, pour mën a trouver da nga fossile yii ñu bëgg a sukkandiku ne ay maam lañ woon yoo xam ni ci la doomu aadama génnee, wala ay yoo xam ne rek dañoo jékki-jékki soppali ko nekk leneen, jaar par étape ba yàgg ñu am genn wàllu mbonaat, li ci des genn wàllu picc, genn wàllu ndéega mbët, li ci des genn wàllu lan xar, ñuy soppali ko ba nekk beneen race. def nañ tout pour mën a trouver fossile yu mel noonu, yax yu màggat yu mel noonu, yax yu yàgg yooyu. waaye nag falam yatima al usur ala hadhihi al askal al intixaaliya, ñoom ñii ba léegi trouvé wuñ dégg nga noonu fossile yooyu ba léegi gisuñ ko fenn ne lii kat ay ndundat la woon yoo xam dañoo soppaliku dem ba yàgg ñuy soppaliku bu mujj nekk benn race wala benn genre. gisuñu ko de depuis la moitié de 19e siècle lañ ko doon gëstu ba léegi gisuñu ko. fa kullu mutahajjiraati, mboolem fossile yi ñu gas, yax yu màggat yooyu ba gis leen, allati tama al usur alayha, moom lañ gis, dallat ala aksi tawaqquati darwiniyina, moom li muy tegtal mooy contraire li Darwin séentu woon, contraire ba la gis lañu wane fi kawnil hayaati, ne dundu, ñoom dañoo xam ne dundu xat zahar mi ngi feeñ ala ardi ci kaw suuf si, wata kawanat mu formé wu bi saklin kaamil, nekk forme bu mat sëkk, jékki-jékki nekk mbët ba yàgg nga gis xar mu génn wala bëy bu génn bi mahdi sulfa par hasard. wa raxma kawnihi, ànd ak li mu nekk moom di ab darwinien moom yi kan yaataarifu, moom dafa reconnaître kan la al alimu anthropologie al britannique, benn anthropologiste britannique xam day gëstu wàllu yax yu yàgg ak wàllu dundu. as-sahir ku siiw la pourtant ku ñu wax docteur Dayrek F moo wax bi ma yaati, moo wax lii de, nee na al amru la si mbir mi nga xam ni yazhar moo feeñ, ñu mën koo teg ci taabal jiw man koo wane daal, isa ayet na kero ba ñu jàkkaarloog si jëlal mutahajiraat yi, mboolem fossile yi, les sources de fossiles yi ñu gasoon génne ko, bi tafsili jàngat ko détaillé ko sawaun, moo xam ala mustawa rutab, moo xam ci niveau catégorie bi la, aw ala mustawal anwaa'i, wala ci niveau da nga nee na race bi mu doon, ci niveau espèce bi. ana naa nee na ñun najid fekk nañ al marrata tilwal uxra, léeg-léeg daal wala toujours dañuy gis rek adama wujudi tatawwur tadrijiya, li ñuy wax l'évolution par étape, nee nañ ko vraiment amul. dañuy soppali ko jaar ci ay étape ba yàgg ñu nekk beneen race, nee na amul de. te ki wax loolu benn anthropologiste la britannique, ci yax yu mag yooyu ñu gas mu am ay millions d'années ci suuf lay gëstu, xam-xam ci yooyu la nàcc. mu ne wa innama zuhurul fujaiyu, lañ gis daal jékki-jékki nañ gis li majmuatin ma ala xisaabil uxra, leen liñ gis daal li ñu wax la résurgence inattendue d'un nombre d'une
population loolu lañ gis leen gis mooy dégg nga feeñu benn groupe mu jékki-jékki nag ñu gis na lekkat xar la te taw daawuñ gis xar jékki gis benn xeetu kéwél voilà jékki-jékki ñu gis beneen xeetu genre bëy wala benn mbott fekk booba ala xasaabil uxra dafa ñëw remplacer yeneen race yàlla bindoon yee tey mu bind yi comme ni binde woon yee annulé leen indi fi jinne ba yàgg mu indi fi doomu aadama jële fi dinosaure yi noonu rek la mel yi kon bindu yàlla la waaye nekkul soppale ko ba yàgg mu soppale ko ba mujj nekk leneen déedéet moom moo ko wax de te borom xam-xam la te ci waa Darwin la aussi kon moom weddi nañ seen bopp li ñu waxoon ne yàlla bindul affaire dañoo jékki-jékki am ba yàgg ñu bëgg a lay ni dañ doon soppaliku dégg nga nee na di kéwal yi di yoxamtiku ba yàgg seen dox yi gudd ñu nekk ay njamala wala façon yooyu ay gunóor yi dañoo tàbbi woon ci ndax ba yàgg ñu mujj nekk ay jën façon nee na loolu amul moo ko waxal boppam wa haza yaani kon ana sijilaatil mutahajiraati lii day wane ni gis nga l'origine des fossiles yi yusbitu anna kulla ajnasil kainatil hayyati confirmé na ni mbooleem xeeti yiy dund ak seeni façon ñi nga amee ci li ñuy wax la réapparition fortuite mooy zahar dañoo feeñ faj atan ci mbetteel muktamilata takwin ñu mat sëkk ci ne leen yàlla bindee bi duuni askalin wasitatin baynaha mais nekkul ay forme yuñ jaar soppali ko nekkle ba yàgg ñu nekk genn wàll ba yàgg ñu far nekkle nga mbonaat genn wàll gi doon picc ba yàgg mu mujj soppali ko mbonaat nee na du loolu nee na gis nga mbëtt ba mu feeñee mbëtt mu complète la ba bar feeñee noonu la ba suñeel feeñee noonu la ba picc feeñee noonu la kon ke yàllaa ko bind wa hadha laysa siwa naqiidi ma yaftarihu Darwin lii nekk tegtaliwul lu dul ni l'annihilation dañ ko annulé de mboolem le Darwin tegoon ci taabal ji lépp lañ annulé muy atte bu yàqu dara baaxu ci day wane preuve bu am doole ni les êtres vivants donc sont créés sont réalisés sont formés par Allah par Dieu ku leen bind ko dul yàlla kama anna zalika yusakkilu dalilan qawiyan ala anna al-kainat al-hayya makhluqatun dañ leen a bind wa tafsirul wahid daal li zuhur al-mufaji'i lil kainat al-hayya nee na l'explication seule pour les êtres vivants fekk wahiya kamilatu takwin ñoom ba ñuy ñëw dañoo nekk ñu mat sëkk nekk mbët wala mu nekk xar wala mu nekk bëy bi kulli tafasiliha ci bépp détail doona wujudi salafin manzour huwa nga xam ne gis ni dafa am lu dox ci diggante bi muy soppali ko ba mujj nekklee huwa anna hadhihi al ajnas kon makhluqatun loolu li muy tegtale kon mooy yii dañ leen a bind ku leen bind borom bi tabaraka wa taala kese moo leen binde loolu lay tegtale wa hadhihi al haqiqatu réalité bi i'tarafa biha pourtant reconnaître na ko aydan alimul biologia benn biologiste ad darwini ci waa Darwin la bokk de az-zahir bu siiw benn biologiste darwinien bu siiw sax bu ñuy wax Douglas Fukuyama allazi yaqul moom wax ni baynal xalqi wa tatawwur daal diggante yàlla bindeek dafa jékki-jékki évoluer am nee na tud'ibu tafsiratil mumkina ne loolu day sonal boo ko bëgg expliquer da lay sonal li aslil kainatil hayya pour les êtres léegi l'origine des êtres vivants seen cosaan fal kainatul hayyatu moom moo wax lii de moom Douglas Fukuyama borom xam-xam la benn darwinien la biologiste la nee na imma benn antakoon moo nekk fal kainatul hayya les êtres vivants imma benn antakoon ñu nekk xas zahar dañoo feeñ al ard ci kaw suuf si waxiye taamatu takwin fekk ba ñuy wàcc noonu la ñu wàccaale nekk yor bind bu mat sëkk awla wala demewul noona mu ne fa in lam takku fekkee nekkul ni ñoom xas zahar dañoo feeñ ala hasil xaali ci façon bii ne dañoo wàcc nekk lu mat sëkk ne wàcc nekk xar ñu gis jékki-jékki gis xar wala bëy wala sindax
kon fa min ad-daruri kon il faut annaha takawwanat min ajnasin kon bu fekkee loolu amul ñu ngi formoo ci ay yeneen raas di soppali ko ba àgg foofu yoo xam ne qad wujidat qablaha dañ fee nekkoon avant min xilaali amalati tawur jaar ci lan wàllu opération di évoluer ba agsi fii kon nee na kon noonu la mën a demee wa isa kaana nag nee na bu nekkee xas zahar dañoo feeñ muktamilata takwin fekk ba ñuy wàcc dañoo mat sëkk ñu jékki-jékki ñu yàlla bind si ndax wala ñu nekk-jékki gis dégg nga mbëtt wala dégg nga béy fa innaha fi'lan nee na kon daal ci dëgg takkuunu xat xuliqat kon dañ leen a bind bi wasitati zakain kulliyil qudra donc les êtres vivants sont créés par une force spirituelle kan la yàlla wa qad azhar feeñal na al mutahajjirat fossiles yi ñu doon gas noonu ne ana kainatil hayyati les êtres vivants yi dund yëpp zahar dañoo feeñ ala ardi ci kaw suuf si kaamilata takwin benn ba nga ñëw da ngaa mat sëkk nekk xar nekk bëy nekk si ndax waaye nekkul da ngaa jaar ci si ndax dem ba yàgg dégg nga muy dégg nga muy jéem a yoqamte di jéem a taaweeku ba nekk mbëtt ba yàgg mu soppaliku jëssi du loolu de kenn ko da ngaa wàcc mat sëkk bi ahsani xaali na nga war a mel nga mel ko wa haza yaani li muy tegtale mooy anna aslal anwaa'i kon l'origine de espèces yi ala aksi ma yaftariduhu Darwin dafa dàq li nga xam ne moom la Darwin wax kon nan la kon huwal xalq la création la wala sa tatawur pas l'évolution yu jékki-jékki rek di soppali ko ba nekk ñu dàq bindu yàlla dafa jékki-jékki am jaar ci ay ñax ay ndox yu nëb ak dégg nee na ay xobbiti bant ba yàgg rek am lu fa juddoo nekk ab sindax waaye yàlla bindul sindax seetal lii téeméeri at ñu jéem a layal seen théorie bi te dara taxawu ci ñoom ci seen bopp ñoo wàññeeku di weddi seen bopp waaye nañ la doomu aadama bu yàlla joxal nga wàññeeku di leen gëm kon ñoom ñi yal nañu yàlla saxal ci ngëm mosul ci lépp loo xam ne seytaane la ko ànd ak seytaane wassalaamu aleykum wa rahmatullah